ñëwaat nañ seen émission bu mag la chronique de SMF ci seen chaîne YouTube Promo Média ñu leen di ñaan bu baax nag ngeen gën di abonné gis nañ message yi gis nañ suggestions yi ak lépp samedi bi passé nag amuñu woon émission tey nag dañ ñëwaat pour proposer leen beneen numéro aujourd'hui suñu émission bi dañ koy waxtaanee à 100% la Ligue des Champions mu nekkoon tirage au sort bi des huitièmes de finale yi war a am ci mois de février bii di ñëw dañuy ñëw nag saytu ko càmbar match yi nga xam ne ñoo war a am ci mois de février loolu donc moom mooy nekk suñu sommaire tey ci émission bi. Voilà comme ni ma ko waxee rek tey jii nag suñu émission bi dañuy waxtaanee le tirage au sort de la Ligue des Champions muy huitième de finale yi donc am nañ ci ay affiches yu am solo. yu ñu war a xoolaat bu baax parce que donc dinañ am match yu neex ci mois de février bii di ñëw alors match bi ci njëkk rek dañ koy aborder brièvement muy Salzbourg bi nga xam ne moom moo war a recevoir moom moo war a daje ak Bayern Munich Salzbourg bi mooy donc première fois muy àgg ci niveau bi di huitième de finale Ligue des Champions bu nekk une petite équipe boo xamante ni ñu ngi nekk au niveau de l'Autriche équipe la boo xam ne day génne ay talent di ko jaay donc centre de formation bu baax lañ am dañuy recruter aussi. Aujourd'hui ñoom ñoo génne ki nga xam ne moom mooy Sadio Mané on se rappelle ak yeneen joueurs yoo xam ne jaar nañ Salzbourg comme ku mel ni Konaté bi nekk à Liverpool. Alors cette année ci aussi am nañ booy bu ñu génne muy Adeyemi club yu mag ñu ngi ko topp fu mu toll nii moom comme ku ci mel ni Barcelone un jeune de 19 ans muy def ay performances yu am solo Salzbourg. Alors équipe boobu moo daje nag ak le Bayern muy un favori à la Ligue des Champions vainqueur de la Ligue des Champions 2020 am ay joueurs yu mag vraiment ak ñoom Lewandowski mu nekk donc adversaire de taille pour Salzbourg aussi mu nekk loo xamante ni warul mën a baare ñi nga xam ñoom ñooy les Allemands pour ñu jàll ci quart de finale yi loolu mooy première affiche bi ci Ligue des Champions bi. beneen affiche bi donc comme ni nga ko gisee na moom mooy Atlético de Madrid bi war a daje ak Manchester United donc xam nañu tirage bi dañ ko changé woon parce que dafa amoon ay quelques erreurs Manchester United mi ngi waroon daje ak Paris Saint-Germain mais amoon na ay erreur ba gars yi def erreur technique ba gars yi ñëwaat ci tirage bi moo tax après Man United daal di génne ki nga xam ne moom mooy Atlético de Madrid mu ngi nekkoon ci poule de la mort contre Liverpool Milan AC ak Porto ñu fexe ba génn ci donc ci dernière journée yi contre Porto avec un grand match de Antoine Griezmann donc tey ñu war daje ak Manchester United bi nga xam ne aussi ñu ngi ci ay difficultés en championnat en Premier League même si Ligue des Champions fexe nañ aussi ba génn ci seen poule jël premier et aussi ils ont un grand joueur comme Cristiano Ronaldo donc affiche la boo xam ne affiche bu nar a neex la doon bu nar a métti la doon parce que Atlético Madrid ñoom aussi duñu maye dara équipe la boo xam ne ni tàmm nañ match yi mel nii mais aussi Manchester United dafa war a wane boppam bu baax ci Ligue des Champions parce que seen recrutement bi ñu def ren jël Varane jël Cristiano Ronaldo jël Jadon Sancho ak booy yi fa nekk aussi war nañ mën a def performance ci Ligue des Champions bi. alors Manchester United nag ñu ngi ci ay difficultés équipe la boo xam ne aussi mënuñ ko évaluer instant bi fi ñu toll nii parce que day yéeg di wàcc. mais bu ñu nekkee ci dans un grand jour avec seen grand joueurs yi def ay performances yu mag aussi surtout Cristiano Ronaldo aussi war nañ mën a passer ci Atlético de Madrid loolu moo nekk deuxième affiche bi. maintenant troisième affiche bi la ñuy jàll muy l'Ajax d'Amsterdam bi war a daje ak Benfica de Lisbonne. Ajax nag ren dafa ñëw vraiment def ay match yu am solo alors. ils ont un joueur boo xam ne moom mooy le Sébastien Haller bi nekkoon West Ham c'est l'Ivoirien aujourd'hui il a inscrit 10 buts en Ligue des Champions cette année mu nekkoon ay premier match am ci Ligue des Champions parce que ren lay soog a jouer Ligue des Champions mu def match yu am solo yooyu autour ci benn collectif boo xam ne aussi dañuy football bu am solo moom mooy le football total des Hollandais ñoom ñoo dominer aussi seen poule bi nga xam ne fa la kii nekkoon Dortmund ak Sporting. tey aussi ñu war daje ak beneen équipe bu Portugal bi nga xam ne mooy Benfica bi nga xam ne moom moo éliminé Barcelone on se rappelle donc affiche la bu xaw a équilibré mais am na avantage tuuti pour Ajax vu performance yi muy def match yi passé donc ñoom ñooy am léger avantage avec leur attaquant de Sébastien Haller. alors ñu dem ci beneen match bi moom mooy affiche bu mag bi donc
muy Paris Saint-Germain contre le Real Madrid. Alors bii nag moom match bi moom mooy match li huitième de finale parce que lii moom ñaari équipe la yoo xamante ni kii depuis des années mu ngi investir pour jël Ligue des champions kii moom mooy le club de la Ligue des champions avec ses 13 étoiles mu dominer Ligue des champions depuis des années. Donc chaque année Real Madrid dafa war a jël Ligue des champions bi chaque année qu'importe équipe bu fa nekk dafa war a jëli. Paris Saint-Germain aussi ils sont dans l'obligation de gagner la Ligue des champions depuis ay 14 ans ñuy dugal ay milliards ci club bi. Ils ont recruté presque les grands joueurs du monde Zlatan Ibrahimovic, Neymar ba tey jii Lionel Messi. Donc ren jii dañu war a gagner Ligue des champions. Maintenant marche bi sera très haute pour ñu jàll ko parce que aujourd'hui ils ont un Real Madrid boo xamante ni dafa nekk ci progression bu graaw parce que Real daaw ñu ngi woon ci ay jafe-jafe parce que depuis Cristiano Ronaldo dem ñu ngi nekkoon ci en reconstruction. Benzema ñëwaat na boot na équipe bi mais ils ont perdu la Liga sur le fil contre l'Atlético de Madrid. Ils ont été éliminés aussi en Ligue des champions en demi-finale contre Chelsea. Ren aussi ñu dafa beneen progression parce que on a vu Vinicius mu yéeg ci beneen niveau avec Karim Benzema ak yeneen joueurs dañ doon douter aussi ci défense bi depuis le départ de Ramos ak Varane mais aujourd'hui gis nañ ni Militao ak Alaba ñu ngi def donc leur travail. Alaba ak expérience bi mu am bi mu nekkee Bayern. Donc aujourd'hui mën nañ ne moom mooy le patron de cette défense et Militao aussi a beaucoup progressé. Ferland Mendy, tous ces joueurs, le Real prend aussi aujourd'hui moins de buts et ils sont très flamboyants en attaque. Et les vieux comme Modric, comme aussi Toni Kroos, ñoom instant yi ñu ngi ci niveau bu yéeme parce que gis naa Luka Modric contre Atlético Madrid mu def un match bu am solo. Il a été donc monstrueux au milieu du terrain. Alors Real boobu nag bu war a daje tey ak Paris Saint-Germain bi nga xamante ni tey mën nañu wax ne sur le papier sur la qualité intrinsèque des joueurs individuellement peut-être c'est la meilleure équipe actuellement en Europe. Ils ont Neymar, Lionel Messi, Kylian Mbappé bi nga xam ne tey si xale yi les jeunes c'est le meilleur en Europe et mu ngi dem aussi pour nekk le meilleur tout simplement dans le monde. Au milieu terrain ñu am fa ay Idrissa Gana Gueye, Marco Verratti, Wijnaldum. En défense Ramos est là pour rassurer Kimpembe, Marquinhos, Bernat et Hakimi. ci góol yi am nañ fa Donnarumma ak Keylor Navas. Donc individuellement mun nañ ni effectif la boo xamante ni pare na pour jëli des champions mais est-ce que sur le terrain mën nañu def différence bi surtout donc collectif bi ba tey jàpp nañ ni collectif bi demagul parce que Léo Messi mu dugal na 5 buts en Ligue des champions mais ba tey des na ci intégration parce que Real mu ngi ci progression bu yéeme. Donc en 23 matchs depuis l'arrivée de Ancelotti, Real n'a perdu que 2 matchs. Loolu mooy stade bi nga xam ne mooy wane ni carrément Real mu ngi ci en progression et Vinicius Junior aujourd'hui dara mënu ko téye instant bi ñu toll nii. Donc bu dajee ak Paris donc il va faire la différence. Donc loolu moom mooy affiche bu mag bi ci Ligue des champions bi. Alors beneen affiche bi moom mooy Manchester City bi jël Sporting de Portugal. Donc lii moom match la boo xamante ni aussi ce sera à leur portée pour les citizens qui ñoom tam ba tey ci favori lañ bokk parce que ñoom tam aussi ils sont à la recherche de leur première étoile surtout avec Pep Guardiola depuis des années ba tey mu ngi fa jëlaguñ ko. L'année dernière dem nañ ba finale contre Chelsea ñu perdre ko. Donc cette année-ci aussi war nañ mën a yaakaar nañ ko jël. Donc adversaire la boo xamante ni war nañ ko mën a battre muy Sporting même si que ñu am nañ ay joueurs yoo xamante ni vraiment ay joueurs yu baax lañ comme Gonçalves le jeune portugais bi nga xam ne moom moo def na ay matchs yu am solo ci phase groupe bi. Mais bon Manchester City c'est un collectif boo xam ne aussi ni ñuy footballé domination bi ci jeu bi ak ballon bi ni ñu ko utiliser. Vraiment Sporting ne fera pas le poids devant cette équipe. Alors ñu xool beneen affiche muy la Juventus de Turin qui va croiser Villarreal. Donc Villarreal moom tam fexe na ba génn ci poule bi mu nekkoon fa Atlanta ak Manchester United. Donc Atlanta équipe la bu c'est un adversaire solide mais fexe nañ ba génn ci poule boobu. war a daje tey aujourd'hui ak Juventus bi nag sori na ak Juventus bi ñu xamoon en 2017 en 2015 parce que la Juventus mu ngi ci ay jafe-jafe yu métti mais bon ils essaient aussi de sortir ci crise boobu
en Serie A gars yi bàyyi nañ leen fa parce que aujourd'hui les favoris de la Serie A c'est Napoli, Milan AC et l'Inter de Milan et at yi passé yëpp Juve moo doon jël championnat bi ba Inter jël ko daaw donc loolu day wane ni Inter Juventus wàcc na bu baax a baax donc mën na nekk une opportunité pour Villarreal pour ñu ñëw gagner tey la Juve mais nag la Juve reste une grande équipe et fii ak février comme ni ma ko waxee ci Real PSG mën na def ay changements ba ñëwaat à un grand niveau donc loolu moom mooy cette affiche de Villarreal contre la Juve. Alors ñu dem si beneen muy Liverpool Inter lii aussi c'est affiche la bu neex même si xaw na déséquilibré tuuti rek mais c'est une grande affiche de Ligue des Champions muy Inter ba tey moom tam mu ngi woon ci progression mais gis seetlu nañ ni après la fin de la saison coach bi Antonio Conte dafa dem Lukaku dem Hakimi dem mu nekkoon ay 3 cadres yoo xamante ni vraiment ci équipe bi ñoom ñoo ko yóbbu woon ci niveau bi mu nekkoon daaw alors ñu xalaatoon ni peut-être équipe bi dina dugg ci crise mais bon on a vu l'arrivée de Simone Inzaghi bi nekkoon Lazio moo ñëw reconduire équipe bi may leen confiance defaat benn recrutement intelligent indi Çalhanoğlu ak Edin Dzeko moo xam ne moo remplacé tey Lukaku muy formé benn duo bu am solo ak Lautaro Martinez et au milieu aussi on a Çalhanoğlu le turc muy def ay matchs yu am solo aujourd'hui ils sont revenus en Série A ba tey mën nañ jàpp ni sax c'est mooy favori le plus crédible pour jëm jëli Série A boobu noonu devant le Milan et le Napoli tey nañoo daje na équipe boo xamante ni tamit vraiment Liverpool c'est aussi un favori pour jël trophée parce que Liverpool bi ñu xamoon en 2019 2020 tey gisaat nañ ko une grande équipe autour de Mohamed Salah trio bi Diogo Jota ñëw na instant bi mu ngi en feu et flamme Sadio Mané Liverpool vraiment nekk na adversaire boo xam ne moom bu jara ragal la donc match bi moom du yomb dina métti mais ba tey Liverpool moom moo ci am donc mooy nekk favori ci double rencontre boobu double confrontation boobu. Alors donc loolu moo nekkoon match Liverpool contre Inter. Alors les autres anglais c'est Chelsea ñoom ñooy les champions en titre ñoom ñoo daje ak Lille donc Lille moom aussi bett nañu bëri parce que ils avaient mal démarré la Ligue des Champions mais fexe nañ ba ci dernière journée yi ñu génn ci huitième de finale yi avec un grand Jonathan David bu def ay matchs yu yéeme yu am solo ñu war daje nag tey nag ak Chelsea ci année civile bi mën nañu c'est la meilleure équipe d'Europe depuis janvier ba tey ji ils ont dem nañ def progression bu am solo ba dem jël Ligue des Champions bi au retour aussi ñu ñëwaat demi saison bi defaat saison bu am solo ñoo nekkoon premier en Premier League ba ci dernier mois bi ci la ñuy soog a wàcc loolu nag li ko waral moom mooy peut-être la fatigue des joueurs ak aussi seen gardien bi nga xam moo leen doon rassuré muy Edouard Mendy déception bi mu am ci trophée yi fi jàll trophée Yacine beeg yooyu noonu loolu aussi xaw na ko marqué ba ces temps yi gis na ni Chelsea day jël ay buts yu bëri l'équipe ne parvient plus à gagner enchaîner les victoires mais loolu nag ça n'entachera en rien ci seen ay performances yi ñu war a def en 2022 pour mën a defaat beneen exploit ci Ligue des Champions bi. Alors Lille ils n'ont rien à perdre mais devant eux il y aura un grand Chelsea sûrement qui fera donc de très grands matchs pour jàll donc Chelsea moom mooy archi favori ci double confrontation boobu noonu. Alors loolu donc moom mooy l'affiche bi nga xam ne moom mooy affiche Chelsea et Lille donc match yi ñu ngi noonu. Alors kon ni ma ko waxee rek jox naa favori ki nga xam ne moom mooy Liverpool contre Inter, Chelsea aussi contre Lille, City contre Sporting ak Ajax ci kaw Benfica, Bayern aussi ci kaw Salzbourg. Donc match yi xaw a équilibré moom mooy Villarreal contre la Juventus de Turin, Atlético de Madrid contre Manchester United et le Real contre le PSG. Donc yii adversaires yi match yi donc ce sera des matchs très indécis surtout bi nga xam ne moom mooy Atlético de Madrid contre Manchester United. Donc dañuy bàyyi rek balaa booba dinañ xam donc fan la ñuy mujjee. Alors c'était ça donc pour votre chronique du jour sur la Ligue des Champions, le tirage au sort de la Ligue des Champions. Balaa may tëj rek dama leen jox donc suñu championnat national bi les résultats
bi championnat national de Ligue 1 sénégalaise. Alors démb Génération Foot moo doon joué ak ki nga xam ne moom mooy Casa Sport moo ko dóor 2-1 donc Génération Foot gis nañu mu ngi wàcc depuis 2 matchs 2 victoires la commencé woon mais instant bi mu ngi wàcc bu baax avec ses défaites. Dakar Sacré-Cœur aussi a fait match nul contre Jambar aussi dañoo débuté bu baax mais instant bi ñu ngi commencé wàcc bu baax a baax te gis nañu le week-end passé ils ont perdu contre Guédiawaye. Aujourd'hui ils ont fait match nul contre Dakar Sacré-Cœur. Jaraaf AS Pikine, le match a été interrompu ci ay violence ñoom ñoo fa amoon. Teungueth FC a battu Ndiambour 2-0 Teungueth moom mu ngi yéegaat ci kaw. Donc Mbour Petite Côte moo war a joué tey jii contre Douane à 16h30. Guédiawaye FC war a joué ak US Gorée à 16h30 aussi et Linguère war a daje ak Cneps. Donc le classement provisoire c'est Teungueth qui est premier avec 8 points. Jaraaf moo jël deuxième 7 points. Casa Sport 6 points et Génération Foot aussi wàcc na bu baax mu ngi nii 5e place 4e place avec 5 points. Et dernier le 14e c'est Ndiambour 1 point la am ba tey et l'AS Pikine qui a 2 points. Donc lii moo nekkoon résultat Ligue 1 Sénégal bi. Ligue 2 bi benn match laa leen di jox moom mooy le choc entre deux équipes mbouroises muy Stade de Mbour contre Demba Diop. Donc ils ont fait match nul hier au stade de Saly 0 but partout. Demba Diop donc lii mooy nekk premier point yi mu am ci championnat Ligue 2 bi parce que ay défaites rek la amoon. Alors Stade de Mbour moom aussi ils ont perdu les premiers points parce que ñoom tam def nañ début de championnat bu baax. Donc c'était un duel des extrêmes, le premier contre le dernier muy Stade de Mbour. Donc mu def premier match nulam. Alors loolu moom ba tey moom kon moo jiitu nekk ci moo jiite championnat Ligue 2 bi ba tey moom Stade de Mbour. Alors lii la woon donc moo nekkoon seen émission la chronique de SMF ñu leen jox rendez-vous donc ci week-end bii di ñëwaat d'ici là portez-vous bien merci.